wasin fa ajabat te mu yéemuloo ko ijaban ak yéemuloo wa ajabani te mu tontu ma lamma rajawtu ba ma yaakaaree min ci moom ijaban ak saxal fa a'taani mu jox ma min ad-dahabi ci wurus maa loo xam ne tazawwadtu yóbbuloon naa min ci moom washtaraytu ma jënd washtaraytu maa la nga xam ne uhibbu danaa ko sopp minal kutubi ci ay téere nafsi ñeel sama bopp mu ne yàlla damaa nattoo ci yoon wi ñu sàcc leen ci xaalis mu yoroon maanaam leen ci xaalis mu yoroon ñu sàcc ko mu xam nag la ca des jënd ci téere yi sëñ bi waxoon yàlla baaxe ma itam kañ ne moo nekkoon mufti misra dama koo tagg rek xasida goo xam ne daal neex na ko lool mu daal di may jox loo xam ne doon sëkk ak yóbbal muy lu bokk ci xeet wurus nga xam la ma jox jëndal naa ci sama bopp ay téere yoo xam ne bokkute yi ma sëriñ bi jëndloo wala ma ataytu ba ma dikkee an chattu saddal naa acheikha sëriñ bi xafidahu yàlla na ko doole wat allahu yàlla xasidati sama xasida ga al muhaddabata ga diguñu sellal ar raiqatal alfaadi kay aji yéemuloo ay baat al mustahdabata ga diguñu neexlu min ha bokk na ca nag xudha jàpp leen dafa tira ñu ay taggu laa yaxaafu yoo di ragal jël yi suha aju toogaa leen ñoom xata al lisaani déemuk làmmiñ wa zallatal murtaabi ak tarxiisuk aji jiixi jaaxa léegi bi ma ñëwee nag am na xasida gu ma wax ñu xasida gu rafet rafet gu neex a dégg neex a jàng mu waxante ko sëriñ bi di ko xamal ne ko li nga yónni woon lépp sotti na ma tàmbalee ko ci téere yaa ngi nii te ay kàddu yoo xam ne ku bëgg koo toogaaleel koo xam ne doo dégg ci moom dara ci njuumte mbaa luy niru jiixi jaaxa say boo def leen ñoom téere yi ñuy ay xarit yooyu bokkal di toog saa yu ne yow ne téere yi ñu wétli ko ceeggu ne rek mi ngi nii fashrab naanal xanii an mbir mu ngay aji bét kulla safiyin jëpp aji sell baarik ngir aji sedd wesh fii te dana saafara asada xundooñ min baxri kulli kitaabin ci géeju bépp téere mu ne sëñ bi bépp téere boo xam ne bu ñu yittewoo la ci li nga ma yónni woon mi ngi nii téere boo ci jàpp rek sa aajo ca taxoon nga di ko yittewoo daldi faju mel ne ku bëgg naan daldi am ndox mu sell sell mu neex a neex mu sedd sedd guy mu mën a dàq aw mar unzur xoolal tasaanifa sharifi taalifi sharif ba al murtada ka di kuñ gërëm ashafii te mooy ashafii xulaasatil aqtaabi may tànneefu xutbu ya wal xambaliya ko jug xanbalka mi ahmadu ibnu xambal axat tuqaa kay boroom ragal yàlla ga xus jàppal kut baxoo ay téeréem wa aba xanifata ak aba xanifa sayidal xuttaabi may sangub way xutba ya laa silta yàlla boo dañ takshifu di wuñ ñi an kawaaxibiha walis seen way yëkkati ko ay ween lanaa ñeelnu in taxtajib ndem daa yiru adyaalu kulli ki aabin bicci mboolem way yëkkati ko ñu ay ween mu ne sëriñ bi xoolal lii day mooy taalif yi aju ci ngirum ak imaamu Shaafi yu mu baax moomee nga xam ne moo doon kilifa ko xott bu ya ne ko lii it mooy téere Ahmadu ibnu Hanbal lii itam mooy téere Abu Hanifa te ko wan ne ko téere yi aju ci ngirum ak imaamu Shaafi yi ñu ngi nii
téere aju ci ngirum Ahmadu Hanbal mi ngi nii téere aju ci ngirum Abu Hanifa mi ngi nii mu ne ko nag yow mi yàlla may nga xam lépp ndax yàlla la ko xamal yàlla boo dañ rek dinu teete lu ci làqu woon ci xeeti xam-xam nga won nu ko mel na rek xam-xam yu rafet rafet mel ne ay njegemaar yu ñu muuroon nga muril nu seeni musóor nu daal di gis seen kanam yu leer ya boo ko seetloo nag tuddut al imam Malik man naam xasida gi am lu ci dagg loo xam ne bu ñëwoon nga gis ca turu Malik man naam itam sëñ bi fekk mu am téere yi aju ci yoonu Malik ba nga xamee ne ba muy jënd itam jër lu mu leen di jëndaale nga xam ne kon jëndaale wu leen haza kii muridu ko mooy sab taalu bi xad attaque dikkal na la bi kullimaa ci lépp loo xam ne yejjuloo dana wuññ dana muri sadal azhaani xomaagu xel ya wal albaabi ak xel ya ba tey naazala dañu toon yafri di dog kulla baxrin gépp géej taamuhoo goo xam ne cafkaam taamu saabi mooy cafkal xetar baa nga ne mooy cafkal saab rek bul xalqi ci baat wal lahawaati ak ay bëli mu ne ko man maay si taalib bi nga xam ne man nga yónni woon ma andil la téere yi andi naa leen nag lu waay bëgg xam rek bi ngi ci biir téere yi damay dem nag ci géej gi laa awoon mën naa ne lu naqari lu ne mos naa ko lu metti lu ne dal na ma atan sana ba mu dellu si min ardi misrin bàyyi ko suufus misra lam ya da bayut fiiha ca moom kitaaban benn téere ba'da tooli tilaabin ci gannaaw yàggut sàkku ga fa ateetu dikke naa min ha tukkee ca misra bil lubaabi ca tànneef wa ilayku moo jëm ci yéen wa taraktu ma bàyyi maa lépp loo xam ne xat kaana nekk na xayra lubaabin du lu ñu tànn du aw tànneef faf tax yàlla na nga ubbi la xooñal ko baabal futooxi buntu ubbi ya fa innahu naka moom qad raabahu sikkloo na ko irtitaajul baabi tëjub buntu ba an walis ko ne ko man sa taalibe bi maa ngi nii bàyyi koo misra mboolem téere yi nga soxla woo andi naa ko lu ma fa bàyyi rek damaa jàpp ne du sa yitte amalu la njëriñ waaye téere bu fa amoon solo rek ci li nga yittewoo andi naa ko maa ngi ñaan nag nga dolli maa ubbil buntub pajub aajo buntub may yàlla buntub yépp yiw ndax man kat daa mel ne sama buntub yiw dafa tëju kon nag ubbil ma bunt bi wa fi dalika safari ci boobu tukki al mubaaraki ba di buñ barkeel an shi'tul laa sose ar rihlata xisab tukki ba al faiqata bay aji kawe daatal maani bay borom maanaaya ar raiqati aji yéemaloo allati rihla ba nga xam ne xultu wax naa fiihaa ci ñoom ne lamma taxarraka ba yëngutoo al baxru géej ga waa sirtu te mu mujj waa sirtu te an yi daanaka woon fii xëydin maa ngi nekk ci jéng min shiddatil fasax ngir taruk tiit waa kasratil mayit ak barit miir muhasiyan mbir mooy aji defal li nafsi ñeel saa bopp lamma tayaqantu ba mu wóoloo alxaraqa lab ga wa atarat xaa te gaar ko ihwaalul fasax tiiti tiit wala wayla yi tiit wal farax ak tiit ba tey al faraq bi fatxiraay mooy alxawfu muy ragal walam asal dañu ma woon aqul di wax li nafsi
ñeel bakkan bi idama laqiyat ndem tasenaak duran lor aw adan wala lor batay fil bahri ci yegg fil bahri te ko sabran muñal ak muñ fama alamma waccut yow man benn bis min harajin benn xat-xat illa ata ndare bu dikkee al faraju yu dikut njàqare la min rabbina tukki sunu borom al hali bi aji kawe mu ne tukki boobu ma sëñ bi yónni woon ma dem di wuti téere yooyu bind naa ca ab téere di ca wax jaar-jaar yi tukki bi wax naa ca ne ba géej gi bajee yëngutu méttee métti ma mel ne ku ñu yeew jéng damaa defal sama bopp mooy damaa muñloo saa bopp dalal saam xel daal ne yow sama bakkan bi ak loo man di gis ci xeet lor muñal rek te rafet njort ndax loo séen rek yàlla mu baax ni ak barkib sëriñ bi dana ko teggi mu daldi dañ insha allah maa anti déet yow illaa isboon dara ngay ab baaraam dami ci bopp nàcc nga wa fi sabilillah ci nekk na ci yoonu yàlla maa lépp li nga xam ne laqiiti tase nga ak moom hal anti illaa isboon wala isboon dami ci wa fi sabilillahi maa laqiiti yonante bi moo ko waxoon fekk booba daa nekkoon ci yenn ci jàmmaarloog noonu ba baaraamam nàcc mu ne nag ah baaraam bi yow day santal ndax li nga def bay nàcc ci yoonu yàlla rek la la dale ne ma itam nag may wax saa bakkan loolu naa ko sama bakkan bi muñal rek te xam ne li nga nekk jihaad la ci yoonu yàlla ndax li ngay def muy dem ci yitte sëriñ bi ndax aajoom faju lépp rek ci yoonu yàlla la jàppe ko jihaad fa dakiri fàttalikul qawla allazi waxi ko nga xam ne xaala waxoon na ne assura rañaan ma yaxmaduhu dana ko sant assaari aji rañaan ja al mu jiddu ji aji farlu insara ndéem rañaan na mu ne saa bakk ndeel fàttaliku léegi daa wax naa nit dafa war a góorgóorlu sonn te séentu ak nooflaay ci gannaaw coono boobee léegi weesoon nga ko ci gannaaw inda sabaahi yaxmadul qawmu sura rëbbutu fàddunaa anil jiiraani bàyyi ko ci dëkkandooye wal awtaani ak dalya fi taaxati rahmaani ci topp aj yërëme ji la seytaan di jaageenu seytaane wa taaxati cheikhi ak topp sëriñ ba al murabbil jaahili ma aji yar aji réer wal musdiril fawzi te aji delloo ajoo ja xol al xaliisi kay aji tal kay aji jàgg ak naahili kay aji mar muddarihil jóodi kay aji mbubboo ak tab it jiraaxal burdi kem nit ñi mbubboo mbubbu wal qaa'imil layl te aji taxaw ji guddi mooy julli guddi rek ashadidil bardi guddi kay aji tar ab sedd wasaa'imil yawmi te aji woor bis ba al kasiril xarbi ba aji bari ak tàngaay te aji bari tàngaay li taaxatullahi di topp yàlla bi fi al birri ànd ak def njekk abul mahamidi wax na ci gannaaw ne la sëñ bi abul mahamidi mooy dàkkintalam al sharifil mahtidi ma aji tedd cosaan mooli roxaayi bi kay aji jox xemim téefiya al xisaamiya di way rëy al mujtadiya aji tablu ja mooy kay yalwaanaka sàkku ndimbal nujxir raja kay pajëg yaakaar waxaayatil amali tey yamukaayu mébét ya muhyil huda ka aji dekkal njub bu niiti
jamhil maali mi aji rey dajale alal xaami sharihati mi aji aar shariha bi darsil xilmi ci jàng xam-xam wa haisi sabqi te aji làq raw ga bi faratil xilmi ànd ak ëpp lewet ga ributu fàddu naa boo ko defee nag ributi fàddu nga mu dellu ci bakkanam bi muy wàqanteel ne sama bakkan bu mësaa tiit dama koy defal naa ko dëgg la bàyyi koo naa ci samay dëkkandoo dugg ci aw yoon ak nit ñoo xam ne xawma ci kenn xawma ci waaye nag lépp moom ci topp yàlla dong la lépp liggéeyal yàlla dong la ndax sëñ bi laay liggéeyal ci sëñ bi moom léppam yàlla la daray seytaan nekkul ci sama yoon wi xanaa kay topp ndigal sëriñ bii nga xam ne ñu xamul dara moo leen di tarbiya ba ñu defaru lu waay jàgg-jàgg lu waay bon bon xol lu waay mar-mar yàlla boo dikkee fi moom mu defar la ba nga defaru maneeg sa boroom mu ko yàlla def muy ko tabe ci léppam te yàlla tax muy saxoo julli guddi ak woor bëccëg lu guddi ga yàgg-yàgg lu mu sedd ak lu bëccëg ba yàgg-yàgg ak lu mu tàng-tàng boole cee def lépp lu baax te yàlla tax muy sharif ci saaxir ak ci baatin lu waay ñàkk ba dikk fi moom sooy boo dogu ne am nga ko ba noppi moo dekkal njub gannaaw ba njub melee ne lu dee ku ëmut alal moo la koy jox ndax moom dajale alal du yitteem jëm ci yàlla ak jëmale ci mooy yitteem moo xaar shariha ak xaqiqa ci jàngat jàngale ak yitte ju kawe joo xam ne mooy jëmalin ci boroomam moo raw ñëpp te gën a lewet ñëpp man mooy ko nga xam ne tàllaqa fase na adduna li wacc yi laa ngi jëm yàlla wa aljamate mu laab an naf sa bakkan ba xandil malaahi walis xeeti toya madad duna diirub adduna mustaxilan mbir mi aji soxlawoo bi shukri ci gërëm lillaahi ñeel yàlla walhamdu ak sant la xoo ñeel ko wa dikri ak tudd yàlla aw bi madihi xaadimi rusuli wala ci tagg aji mottali yonante alkiraam ña di way tedd fa maa la xoo di ko ñeel min maraamin benn càkkutéef fii xëy di day ni ci lu dul yile yaar yaa ngi bu dana sikkal ahlu kufri ñoom weddi yàlla ku la wax ci yëpp waxtu mu sarriha mbir mi aji wéral aji xëppati bil maqati ca sànje ga li diinihim ñeel seen diine mu ne sëñ bi dafa fase àdduna dëgmal yàlla faw téye bakkanam du jóge mukk lu dul lay tax yàlla gërëm ko rek ci lay jëm waaye lu bokk te loola sori na ko léppam sori ko fu mu toll mi ngi ci tudd yàlla di ko sant di ko gërëm ak a tagg yonante bi waaye lu bokk te loolu yoonam nekku ca jotuwut ak moom dara fu mu toll mi ngi wax ñi weddi yàlla nañu bone ci biir ak bitti ak diine ja nekk rawante ne diine def yàlla ñett fu mu toll mi ngi wax diine ji jàpp ni mooy diine te dara du ca dëgg ak ñoom seen bopp nañu ñàkk solo te nuru ñu am solo kafaaf yàlla na ko dollee fegal xaaliqul wara aji dund mbindeef yi ak suróora xeeti ay ya
wa daamate yàlla na sax masruuran mbir mi ku ñu dëgal fi xayaati yi ci dundam ga wa baqiyate mu des das jihaar ndi boromuk siiw al ayaama ci diirub fan ya maa kuwira di feeg wëndeeleef na allay lu guddi xala naxaari ci bëccëg mu ne maa ngi ñaan yàlla mu dolli sëriñ bi mucc dolli ko fegal lépp luy xeetu ay gën ko fa yàggal te yàgg ji lépp di mbégte nim ko siiwali ci kaw suuf ñëpp xam dara jaam yal na ko fi bàyyi faw loolay dolliku li fekk nga xam ne guddee bëccëg ñi ngi awante ci coobare yàlla bu kee ñëwee ba jeexal ka ca des ñëw ba jeexal kaneen ñëwaat foofu la alfaslu alxaamisiyam mu tàmbalee nag ci alfaslu li mooy dog bi assaadisu bi ak juróom-benneel faslun fi dikri zuhdihi ci tudd dëddoom ga wa saxaa yi ak tabeem ga day wax ci dog bi moom sëñ bi ni mu wane woon gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla ak ni mu tabe woon ci léppam te yàlla tax bu jëkkee zuhduhu lii mooy dëddoom ga yàllam xamal ne ann haada cheikha naka bi ne sëriñ xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla xaddu sadd dëdduna ani dunia walis adduna bi wacc yi ci kanamam wala ci léppam muy jëmmam wamaal te mu jàng itam bi wacc yi ani dunia fama baata mustafanaan fiiha ci adduna wala walla te musta yendu indahu fa moom maalun jenn alal fakk annahu daanaka moom taxawada baaxoona xadama raxabati ñàkk xemum fiiha ci adduna wa zuhda ak dëdduga min zamanihi tàmbalee ci jamonoom fil mahdi ca laltaay